RFM xalaas jot na di leen di wax jumaa mubarak mbokk yi fépp fu ngeen munti nekk ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ci ànd beeg ñun di ziar bu baax a baax mbokk yi ñuy bàyyi xel ci Facebook bi ak YouTube bi également sama waa communauté ñi nga xam ne dañuy déglu ci di jokkoo ak ñoom ci 77 150 17 17 ma leen di gërëm bu baax a baax nekk ak kii nga xam ne mooy sama doyen sama directeur Ndiaye maa ngi lay ziar. maa ngi la koy delloo bu baax a baax no bàyyi ma doon surga bi rek. déedéet yow doonal directeur bi doonal patron bi doonal boss bi. non jiitu bàyyi ma doon surga bi rek jumaa mubarak lay maa ngi lay nuyu bu baax a baax. naka yi tey ñi ngi sant yàlla maa ngi nuyu waa Sénégal. nuyu Aliou Ba mi nekk ci technique bi. ànd ci également ak Abdoulaye Diop. ak Kader Lo donc gërëm également waa service digital. nuyu waa Sénégal sant leen ñaanal leen jàmm nag fu ñu mën di nekk. ci réew mi ak ci bitim réew xam naa ne am na ci ay diwaan yoo xam ne. taw bi moom xaw na leen a lottal waaye nag sant yàlla rek. sant yàlla rek sant yàlla affaire yi xiw na te non dafa doy waar dafa doy waar. jékki saa rek lëndëm dafa doy waar ñu sant yàlla rek. mais ana partenaire yi Ndiaye. ñoo ngi fii ñoo ngi leen di gërëm bu baax a baax ñu tàmbalee ak waa Optique Vision Plus Sénégal. ndax dafa am lu neex loo xam ne dañu ko indi ci gàmmu gi mu di promotion gàmmu 2026. ñoo mën événement de. non dañoo mën événement xam li nit ñi soxla te xam nga nag l'iPhonique damay faral di wax ne Optique Vision Plus Sénégal du lunette bas de gamme rek lay jaay. même lunette haut de gamme am na fa c'est-à-dire que loo xeetu lunette boo bëgg. ak prix boo yor noo ko bëggee marque boo bëgg. ordonnance boo leen yóbbul boo demee sa xol dina sedd. li nga bëgg di nga ko am. qualité la garantie na te dafa accessible. donc promo gàmmu 2026 bi ma wax ci Optique Vision Plus Sénégal dafay dem ba le 31 août. bépp boutique Optique Vision Plus Sénégal bu ngeen dugg lu ngeen fa jënd am ngeen fa réduction 30% maanaam njëg gi dañ leen ci wàññil 30%. muy ci showroom bi nekk ci VDN bi di boutique bi nekk. Médina rue 33 angle Blaise Diagne. Optique Vision Plus Sénégal bi nekk Touba bi nekk Louga bi nekk Saint-Louis bi nekk Thiès bi nekk Mbour Kër Mbaye Fall. bàyyiwuñu fenn donc ñu wax sénégalais yi. ñu dem ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi bu weesoo ñooñu it ñu gërëm beneen partenaire boo xam ne ñoom it dañuy gunge ci xalaas. moo di établissement waa Kër Serigne Touba Fall et frère. Sénégal voilà borom gamme bu original bi. la marque incontournable gamme bi noppal ñëpp kooku mooy vite fait duñ ko présenté te ci réew mi. ñu leen di wax ne gamme vite fait gën naa yaatu lépp lu ngeen bëgg léegi mën ngeen ko ci am. muy serviette hygiénique crème épilatoire mousse à raser savon carotte bu baax vite fait ina la am na lam muy lañset. insecticide poudre mbóot wala kol jinax établissement waa Kër Serigne Touba Fall frère ñoo ngi HLM Rail bi seen numéro téléphone 77 la 806 15 19 wala 77 555 11 11 may ma rek waxtu waa ngi dem te tey la bésu confidence. ajjuma moom sa rem day tàng waaye mënuma ñàkk bañ a waxtaane savon de Marseille dudun nga xam ne kon kii nga ko. c'est un savon extra composé li ci ëpp ñu defaree ko amande douce. ay expert ci wàllu savon donc ñoo ko liggéey. mu def ay preuve am fépp ci àdduna bi ñëw fii nag fii ci Sénégal ànd ak gamme dudun pour bébé. nga xamante ne ji yaatu na am na gel lavant am na savon am na lait de corps am na poudre am na yëpp. képp koo xamante ne ji soxla nga ci savon de Marseille dudun di savon bu baax ci seen der garantie authentique ba noppi am xeet bu neex wooteel ci 70 336 05 53. 70 336 05 53 wala ci 76 832 11 41 donc ñu ñooy partenaires yi des na yaas. waaw mooy yaas it nag mënu ñoo ñàkk ba ñu waxtaan ci ñoom. waaw lu xew mu ànd ak ñun. yaas app bi nga xamante ne ji da nga koy télécharger ci Google Play wala ci Apple Store. waaw fa la àdduna dajee. am na yaas TV. di nga mën a lijjanti sa bopp ci application bi. fa flexible lépp ci biir nga koy def. exactement na ko nañ ko télécharger. yomb na te ku ne war na ko am. ndax bala nga koy xam nga toll ci événement wala nga toll ci soxla. application yaas app ñu leen di jaajëfal bu baax ñoom waa yaas également. am na solo Ndiaye. tey la ajuma sa bés la muy bésu confidence. waaw bëgg naa nga ko gën a trop préféré ci fait divers yi. bëgg naa ko trop. waaw neex mu ngi noonu nag mais Ndiaye. waaw. man de damaa xamul sax fu may démarrer ci confidence bi. parce que confidence bu ne boo xalaat jàll na fi mais bii ci confidence moom man Ndiaye mosuma gis confidence bu mel nii. du ma xam sax fan laa ciy commencé. bii nii li mu lamboo bëri. gudd na de 5 minutes et quelques. 5 minutes et quelques Ndiaye. te lépp confidence. lépp confidence la. lu xew. soxna si Ndiaye. dafa am benn waay ju mu xamanteel kër tantaam yàlla dogal sëy seen diggante. waa ji takk ko. mu yóbbu ko këram. mu dem sëy seen kër famille. maanaam yaayam ak ay frère am ak sœuram ñoo def ci kër gi. maanaam mu nekk ak gorom ak ay belle sœuram ak yooyu noonu. mais Ndiaye femme bi di fa dund lu ne. ci kër ga. problème bi wujje bi au lieu que mu nekk moom ak njëkkee yi mais mook gorom la Ndiaye. gorom bu góor wala bu jigéen. bu jigéen. maanaam yaayu jëkkëram. ñooy wujje. ay mère bi nag na bàyyi xale bi nag mu sëy bi. Ndiaye lii ko. lan la jalousie la c'est quoi le problème. Ndiaye.
ci gàttal waa ji dafa takk soxna bi def ko jabaru mbubbookaay. mbubbookaay. waaw man da ko fi indi rek. su forme ne kii mooy sama jabar. waaw mais moo ak yaay ji ñooy nekk dañuy tëju rek. waa ji ak yaayam. waaw ñooy nekk. déedéet luy wax ni. nekkin bu doy waar boo xamante ne nii femme bi. non waa ji moo takk femme bi yóbbu ko këram. mais da ko faa teg rek genre jabar la. mais moom waa ji ci boppam. yaayam lay nekkal. mbetey rabu àll. Njaay lu doy waar a ngi nii. ma ne ko mbetey rabu àll. lu compliqué te doy waar a ngi nii. mais moom femme bi lu tax mu wax ko dañ ko nettali da koo gis jëkkër jëkk ko wax lu xew. lépp daf leen topp trace par trace gis leen te lépp dina expliquer nan la leen bettee nu mu ko gisee nu mu ko xamee affaire boobu gënoon yéexal seen am doom mais teewul yàlla def na am nañ doom tam ci biir sëy bi. moog waa ji mais ba léegi doom ma ngi nekk ak yaay mi ngi nekk ak yaay te doom bi 10 mois kese la am. te terewul waa ji ba léegi moog yaay ji. bala waa ji tey la gën a mën a nekk ak yaay ji. fàttali na yaay ji jurul femme bi mais yaay ji jëkkër ji la jur. ndaw lu jaxasoo. te papaam dafa génn àddina moom waa ji. waa déet yaay ji moom it lu ko ci war a xiir moom it ba muy sëy ak doom. loolu yëpp ndaw ci dina la ko expliquer gis nga démb taw beeg yu histoire waaw. lépp ndaw ci mbedd bi la koy fanaan ak xale bi am 10 mois góor la. mooy ki ma la gis ka taxawal ko. moom la femme boobu ak doomam ak mbuus bi. mais kooku moom bu la soree da nga yaakaar ne wérul. mais Ndiaye parce que taw bi muy taw ci kawam tout le temps. kon fanaanul kër. yére mi day guur fanaanul kër mi ngi ci mbedd bi jamono ji. ana femme bi laay. ni nga ko déglu Aïcha. man la benn jigéen boo xam ne kër tantam la nekkoon sama magu yaay nekk fa léegi après ma fa nekkee nag ma xamante benn waay foofu noonu si koñ bi mais daf ma bëgg après ma dem yóbbu ko sama kër tante moom mu takk ma waxtaan bi yàggul sax mu takk ma avec bu ma takkee nag muur ma dem seen kër famille yaayam ak ay sëram yëpp ñoom ñu ngi fa ak ay famille daal papam dafa gaañu mais kër ga dama fa sonn daj fa lu nekk mun a am intimité ak sama jëkkër man daal heure bu ma toggee ak sama jëkkër rek yaayam ñëw woo ko dégg nga fekk ñu ngi si suñu néeg toog yaayam ñëw woo ko yaayam bu ko wooyee ma defe ne doo koy woo si salle bi sax waaye ci néegam la koy woo tëj ko fa su ko tëjee nag affaire bi jaaxal trop te dañuy tëju 3 heures de temps 4 heures de temps dégg nga bu ñu tëjoo après man ma ñëw moo demee di woo sama jëkkër damay fekk néeg bi tëju léegi may woo sama jëkkër du ma faale tëju ak yaayam après moom bu ñëwee daf may indi coow ak ay wax dégg nga comme que mooy loolu daal yaayam daal li ma day tëdd ak moom di ko sàkku après ma mère ma gisee ba ma jour boobu ba ma ubbee bunt dama kaa ne ko may ma baat comme que yow ins bi nii da nga tëjoog sa yaay man xamatuma si dara may ma baat boobu amaguñ doom sax après ma dem sama kër tante ma mu fekk siwaat ma foofu noonu fexe wax ba ma dellu siwaat mais bu ma ñëwee defe naa ne woon day arrêté mais ba tey bawul loolu dafa continuer ak yaayam ñuy tëju dégg nga moom daal li ma gis daal moom day tëdd ak yaayam dégg nga yaayam tamit da koy woo chaque jour di ko sàkku yaayam topp dara jotu ko ñoom ñaar dañoo mànkoo daal def ma jabaru mbubbookaay daal ñoom dañ ma def mbubbookaay boo xam ne parce que yàgg na koy def ak yaayam def bu mu nekkee xale maa ko enquête di ko laajte ba xam loolu yëpp si moom ba mu nekkee xale la yaayam nekk di ko sàkku ba tey ñii dem na ba am ay 50 nangam mag la teewul ba tey moog yaayam ñoo ngi ko ci nekkal ba tey nii waaye li may wax ne maa ci am preuve bu ma leer parce que man sama jëkkër temps yi ma nekkee moom sama kër tante su demee kër yaayam ba ñëw man dama koy testé su ma ko testé xool da ngay gis kanamam musuwaar bi daf siy tax léegi nag am naa moom doom man ma ne ko comme que yow léegi bàyyante nañ am nañ doom damaa bëgg nga utal ma fu may nekk mais dafa bañ moom utal ma fu ma nekk daf ma bàyyi may fanaan ci mbedd ak xale bi torox di sonn dégg nga ndax lan pour bëgg ma dellu siwaat te man du ma dellu siwaat xam ne kii day tëdd ak yaayam ñu def ma jabaru mbubbookaay ba pare may delluwaat ci sëy ba loolu du ma ko def dama bañ nag léegi nag comme man dama bañ ne ko du ma delluwaat léegi moom fi mu nekk nii lépp lu mu mën a def pour ma def wala may fanaan ci mbedd rek da koo jaral fi mu nekk nii parce que xam na ne man xam naa seen histoire moom ak yaayam xam naa li ñuy dund ñoom ñaar te bëggul ma wax dafa bëgg ma toog ci kër gi nopp léegi ñoom ñu ak continuer moog yaayam ñuy dund lu leen neex di ma def jabaru mbubbookaay léegi man ma bañ ma ñaan ko baat dem sama yoon léegi nee na man es bi il faut naa torox naa sonn di fanaan ci mbedd naa dof loolu la ma def nii fi mu ne nii man damay fanaan ci mbedd es bi maag sama doom boo xam ne am na ay es bi dugg na ci 10 mois may fanaan ak moom ci mbedd ma mel ni ku dof fi mu nekk nii gàddu samay bagage guddi ak bëccëg maa ngi ak sama bagage duma leen nëbb fu may dem maa ngi yor sama saak ak sama mbuus pour bu ma guddee rek ma laal si mbedd mi tëdd loolu laay dund ak sama doom mais moom daf ma naan yow gisagoo dara dégg nga mu ne ma yow tant que dellu si waatoo dangay sonn
kon mu leen ne kon moom moo ma def li may dund nii si biir kër gi yaayam kay da doon wujjeeg man su ma yére bu ma sol yaayam sol ko ba pare di ma jaxaseeg moom guddeeg bëccëg ma bàyyanteeg moom ba pare bi ma amee sama doom bii ñoom ñëpp ñu taxaw samay mbokk ñëw ñu may wax lu nekk naan yëguma leen faalewu ma leen lijjante bi te fekk ne man maa yeey parce que man kuy tëdd ak sa doom man maa yeey di la moytu looloo tax nag man sama jour tudd defaluñ ma dara sax dara defaluñ ma ko rayaluñ ma sax xar maanaam papa yi sama jëkkër dafa gaañu beneen jëkkër ba mu amoon tam gaañu mère bi daal moom vraiment moom doom ji daal la def jëkkër tëdd ak doomam guddi ak bëccëg loolu lay def doom ji tamit ñëw di ko fekk si yaayam ci loolu moo tax nag man ma ne ko comme yow nag lii ngay def mënoo koo bàyyi may ma baat parce que sama yaram nanguwul lii vraiment sama yaram mënatu ko nangu ngay dem di nekk ak sa yaay ñëw di nekk ak man loolu sama yaram mënatu ko nangu moo tax ma ne la nga may ma baat nga dem ma dem carrément léegi nag man bi ma ko waxee loolu nag moo tax fi mu nekk nii ku góor ki lépp lu mu mën fi mu ne nii man pour ma torox di fanaan ci mbedd ak dof loolu léegi la bëgg fi mu nekk nii ma dof parce que bëggul ma wax te il faut ma wax parce que man maa dund histoire bi maa ko dund foofu noonu ci seen kër loolu tax man il faut ma wax léegi nag fi mu nekk nii mu ngi may def lu nekk ay liggéey yu bon ay lu ne mu ngi ma koy def tamit dama sonn aw ma fu ma jëm parce que yaayam loolu la sawar yaayam mënut a supporter mu am jabar ba pare yaayam bëggul tamit mu toppatoo jabaram ak ay doomam yaayam da koy fiire daal maa ak sama doom bu góor nii xale bu am 10 mois maa ngi sonn ak moom ci mbedd mi nii ama fu may fanaan ak moom es bii nii ba pare en même temps di toog du ma am sax lu may lekk am loolu yëpp maa ngi koy dund ni ku ma dëdaleeg samay yaay ak sama papa ak samay famille samay xarit ñëpp la ma dëdal leen maanaam kenn du ma si mënu ma ci dimbali es bi kenn mënu ma jàppale parce que waa ji kilifa la dafa am lu ko yàlla may nag moom dafa am xam-xam voilà pare di def lu bonam lii nii may toog di ko muñ mais léegi man mënatuma nag dem naa ba nii am ak moom doom yëpp tan bu mu taxul loolu mu bàyyi ko may seeg moom di ko muñal lu ne te man dama see am preuve yu ma leer naa ni kenn nettal ma ko man maa ko dund moo tax bëgguñu ma dem su ma doon nekk ak moom sama jëkkër ñu toog ci nekk yaayam woo ko su ma demee damay dem bett leen ñuy raanteeg lu nekk moog yaayam léegi mu jënteel nag yaay day tëj buntu bi parce que balaa nit di leen di bett moo tax kenn mënu leen bett man nag mënu ma fa toog di ko dund parce que man dama fa ñëw di sëy si bi man loolu moo ma gën a métti sëy boobu dama ko bàyyi ndax lu bon loolu damaa ngi bàyyi sëy boobu ñëw di France si mbedd mi ak sama doom te ku taa lu bon loolu mënu ma fa toogoon di ko fa dund ba tey amaanaa sax duma si fanaan si mbedd mi te bañ a dund lu bon loolu moo tax man ma génn di fanaan si mbedd mi ak sama doom di sonn te kenn mënu ma fat es bii la yow lii bi nga koy jël di ko déglu ci yan dimension la yóbbu. non mais Ndiaye lu compliqué ngi nii. man kay gis naa la ngay wax ak femme bi. waaw. mais xaw ma woon ne. mais lu compliqué Ndiaye. def leen si heureusement ba nga changé baat bi. waaw parce que lu muy dund métti na Ndiaye. ba léegi ci mbedd bi lay fanaan. parce que waa ji nee na dafa bëgg ndaw si sonn pour delluwaat ci kër gi parce que ñoom bëgguñu mu wax lii la ñuy bañ. mais femme bi gis naa ko mu yor doom. mu xale bi moom 10 mois. ñooy fanaandoo ci mbedd bi mbuus boobu nga gis noonu dafa am benn mer gàddu bi ci ne fa lay tëral xale bi def nii buy taw ak mu jéem a nëbb xale bi moom moo tax yére mi guus noonu mu ngi duy dund lu compliqué amul ko fat dégg nga ko lu mu tëjee lu bon loolu mu bàyyi génn kër gi mi ngi ci mbedd bi te kenn mënu koo fat te mënu ko wax fenn moom ana ay mbokkam déggoo dañ ko dëddal ak ñëpp kenn mënu ko jox bopp ñëpp a ko woon gannaaw parce que waa ji boroom xam-xam la waa ji dafa am affaire yu muy def parce que lii intérêt mooy femme bi toog ci kër gi te noppi dëkk bi ay. waaw léegi lu tax waa ji moom bàyyi jabar ji mu takk ba pare di nekk ak yaayu boppam. dafa jiitu takk ji nag déggoo ko nee na ba mu nekkee xale la yaay ju dafa am ñu am vice yooyu di sàkku xale bi xam naa moom màggaale ak moom mënatu ci dara affaire bi nekk vice muy lu compliqué. waa ji ndax xam na ne bu doon image di nga doon gis ay preuve yu doy waar yu ndaw si yor. xam na ne bu ko àqu femme bi dalee du ko jikk mais Ndiaye génnee sa jabar wala seetaan sa jabar mu ànd ak doomam ñu génn ci mbedd mi di toltolaan waaw yow nga nekk ci kër gi Ndiaye di ko séq ak sa yaay bi la jur yàlla am na de waaw yàlla am na man bu fekkoon ne yaay ji wéerul sax wala àndul ak xelam ak wala yooyu yëpp ñu mun a wax mais ñoom ñaan ñëpp wax te maa ngi dégg mu ne bëgguñu mu génn parce que dañoo xam ne bu génnee dina wax mais mënul toog ci kër gi également di gis loolu mënut a ne nee na moom mënatu ko supporter mënatu ko muñ yaramam nangootu ko Ndiaye kan la yaramam ku normal la yaramam di nangu lii. waaye léegi organisation yi défendre femme yi nañu jël cas bi taxaw ci. yebal naa ko mu dem Maison Rose mu dem foofu tam dafa fees Ndiaye. Ndiaye dëkk bi problème kese la. Maison Rose fees na seeni moyens des na. wallaay te moo ne day structure la boo xam ne waroon naa bokk ci ñi gën a jàppale ci réew mi. c'est comme centre Ansoumana Dione bi. c'est-à-dire ay structure la ñu yoo xam ne. dëgg la Ndiaye. ku yàlla mane gan ci réew mi
war nga di leen jàppale weer wu nekk. wallaay jaay wallaahi lu yoon a ngi noonu mais femme bi sonn na trop. mooy comme centre Gindi bii ñu yóbbu xale yi. waaw te xëy na yooyu laa ci mën a lim mais boo demee bari na. kii daal xaw ma ko koy fat ak fu muy dugal mais comme jàll na. waaw nañ am yaakaar rek ci ne. surtout xëy na wala dina am saafara. léegi nag ñee moom xaw ma lu ñuy dund ne nag moom. ñoom nañ leen bàyyi yàlla. nañ leen bàyyi nañ leen bàyyi yàlla rek moom dellu gannaaw. nañ leen bàyyi yàlla rek. da nga bëgg a teg bii. yaa Ndiaye ñu déglu bi waa jii de. bii lan la. benn sëriñ la xam ci TikTok bi. waaw. pour mu fajal ko ay neeram ak ndoxu ci teg yu kenn xamul. mais Ndiaye sëriñ bi da ko mujj transfert. maanaam joxal ko beneen tegtal. boo ko dégloo ko waa ji ci ngay xam ne lépp ay dóor kese la. nañ déglu. dina fi xaj Aliou. nañ nga déglu. waa ay cee jox ñu. sëriñ bu ma la doon wax bu nekk ci internet bi mi ngi tudd mu ngi dëkk Touba man maa ngi ko xamee si moom laa gis mu koy defal ay publicité ma jël numéro am foofu mu ne moom ci numéro bi moom sëriñ si boppam mu ne laajul kenn dara dalay defal ba nga gis sa lim la defal nga doog koy fay. léegi ma wax ak moom mu war maa def am lu ma war a defaral. man a pour ma fajal affaire ndoxam si teeg affaire am lu may defaral sama yaram ban waxaale bam na ma loolu 90 000 la te moom daf ma waxoon ne laajul kenn dara après mu ne ma léegi amul problème maa ngi lay woo temps 20 minutes maa ngi si xoolal moom temps 20 minutes mu woo ma xoolal ma ne ma léegi damay dugalal 10 700 ndax bala ma lay defal dama lay seetal ma ne ko yow loolu sa publicité bi waxoo ko si de lan moo tax waxoo ko si woon mu ne ma non waxoo ma ko si mais nii laay liggéeyee man ndax il faut que bala ma lay songu rek xoolal la il faut que ma seetal la ba xam sa yi rawaan ak yooyu ba nag ma xam ne 10 500 bu dee moom li muy wax dëgg la mën na ko 10 500 du dara ma ne ko léegi 10 000 amul problème ba jox ma benn numéro ma dugal la si 11 000 mu ne ma xaaral ma dugal la sama benn numéro rek ma jox ma numéro rakam bi ma dugal ko si 11 000 mu ne ma léegi xaaral maa ngi lay seetal dans 30 minutes naa la wax li nekk si yow defaral la li ñu waxante woon ma ne ko waaw dans 30 minutes mu woo ma ne ma léegi yow pour faj sa ndoxam si ma yooyu ngelaw moo la si dugg ak loolu nga waxoon pour ñu defaral la ko il faut nga jox ma 90 000 CFA ma ne ko amul problème 90 000 CFA amul problème naa la ko jox boo ko defaree ba noppi mu ne ma loolu bala ma koy def nag damaa gis sax si yow mu ne ma ñaata at nga ma ne ko 41 ans la am mu ne ma dama lay jëndal ñeent fukki kilo guro ak benn bu nekk 3500 lay jar mu calcule ko ma ay 180 nangam mille mu ne ma naa ko dugalal ma ne ko sëñ bi mu ne ma ne ko yow xaw ma woon lii man ak yow waxante wuñu woon lii li ngay publicité wax ko ñi ngay wax ne moom ngay defal nit ñi deel jëfe noonu ndax mën na wax ne laaj ma kenn dara fekk defal ma la ba nga gis ma noppi nga wal bi naa ma jox ma nangam xam nga ne dama la jox loolu mu ne ma léegi amul problème xaaral ma xoolal la xaaral ma defaral la ko dans 24 heures naa la defaral li nga bëgg lépp bu fekk 2 jours naa la envoyé ndoxam si tamit boo demee ba gis ko ci ñeent fan mu dañ nga yónnee ma sama xaalis ma ne ko amul problème 2 jours ma toog di ko xaar gisuma ko mais encaissé na sama 11 000 ma noppi ma woo ko jëlu ma envoyé ko message mu tontu mu ne ma ne si yow laa nekk de ma ne ko léegi nag mu ne ma après yow comme ko demee na noonu affaire yi il faut que nga dugal xaalis wala léegi nga dugal 190 000 la doon laaj léegi laajatu ko 190 000 mu laaj ma 75 wala 60 000 maa xam ne kii dafa nekk si ay tappale ndax ko doon laaj 190 000 loolu mooy génne sarax yi léegi ngay laaj 60 000 wala 75 000 ma ne bu may préféré naa ma soo boo xëyee dugal ko ma teel ko génne ma xam ne kii day dóor léegi nag fu mu mujjee man su ma ko envoyé message da koy lire du ma tontu mais bloqué wu ma mais dama ne ko arrêté naa ko ak audio yi ma envoyé moom yi ñu doon waxante yëpp a ngi si man naa la yóbbu xalaas mais samay 12 000 léegi ko samay 11 000 léegi ko bu leen xamul dara dem leen ngeen jaay wala ngeen jëndi wala ngeen dem uti liggéey ñun ay 4 heures du matin la ñuy yeewu di jaay di liggéey si 18 heures wala 19 heures la ñuy dugaat suñu kër yi xamul ne lan lañ def am suñu xaalis 11 000 du dara mais damay bañ nga defaat ko keneen mais xam nga fa la mujjee ak man dama léegi comme que dama ne noonu xaaral ma jox la benn numéro téléphone ki nga xam ne ni moo ma jàngal lii moom sama sëriñ la si moom laay jëlee xam-xam ma jox la numéro bi nga woo ko moom dana la defal lii nga bëgg lépp ma ne ko kon yow mënoo dara mu ne ma daal wol kooku boobu ba léegi nag nangutuma ma ne ko yow nga lekk sama xaalis man nag moo ma jox numéro yow gëw ma la nga bëgg ma gëm ki nga xam ne ni yow yaa ma jox numéro yow est-ce que yeewu nga ba ma ko waxee loolu boobu léegi nag nangutuma jël téléphone nangutuma wuyu nangutuma def dara man mais dama delluwaat sama xaalis damay bañ mu def ko kaneen ndax ñii si internet bi lañ nekk di ci nappe nit ñi di lekk seen xaalis te xamuñu dara ndax dalay seetal lu mu lay wax naan la ñaata at nga am ci loolu la lay génne la ay sarax mu naan la da ngay génne kilo gura 3000 bu dee am nga fanweeri at mu ne la fanweeri kilo loolu xam nga ñaata la si xaalis te am na ñu mu koy wax rek man mi yàlla ma dimbali rek ba ma xëyee suba dem naa bëgg koy dugalal sama xel mi yeddaan ma ne kii xaaral ma xool ko ba xam li muy wax dëgg la wala dëgg ndekete day dóor la tudd mais ñu dëkk Touba maa ngi numéro maa nga yëpp mais at naa ceer bu mag la
ba léegi nag bàyyul ma ngi ci internet bi ba léegi nii bàyyul ma ngi ci internet bi. moom it kenn gënu ko nekk ci problème. mais sëriñ biy teg talaata naan ko bàyyi ma yebal la ci keneen mu naan ko kon yow xamoo dara. waaye non looloo gën a dural ci man yow mënatoo ci waaj dara ne ko bàyyi ma yóbbu la ci ki ma jàngee xam-xam. mais nag xam nga tamit neexul ba neexul. Ndiaye dëkk bii. sa man daal dem ñaandu ji kenn aaye kenn terew. mais même ka ngay dem boo ko xamul. ku ko xam na la booleeg moom mais TikTok. waaw mais Ndiaye tamit il faut que yenn célébrités yi ñi ñuy defal promo di wax naan mën nañ fa ñu xam leen bu baax. waaw effectivement. parce que ñoom dañuy nekk influence ci nit ñi topp la. exactement xanaa xam am na ku lay déglu koo xam ne jàpp nañ loo wax dëgg la. voilà moo tax loo koy wax dafa war a doon. voilà c'est très important. problème bi foofu la nekk. parce que tey bu ñu doon xool responsable yi ko dugal situation bi. ki def pub bi xam gis naa nga nëbbu tur bi. voilà muy noonu. bon di ko sàngu suturaat yooyu mais ñoom it daal nañuy xam seen bopp aussi. surtout loolu nañuy xam seen bopp. ñi waa rédaction gi nii taxaw. mais bii itam bu doy waar. déet da nga ko denc ba altine rek. da nga ko denc ba altine. duñ dem gàmmu ji. ah. walaay gàmmu ji. ma may ko gars yi avant gàmmu. waaw. waaw baax na dañ kii yii liggéey altine. liggéey jouru gàmm.